bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa tubarakul harakat wa tudaful hasanat summa salatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala asrafi wa akmali rusuli sayidina wa maulana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri maa ngi del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci nidaaw saabi wa situun xooteeb yàlla juróom benn fukk ak juróom ñaar yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla in tansurullaha su ngeen dimbalee yàlla rek yansurkum mu dimbale leen du ca xem wa yusabbit moom mooy dëgëral aqdaamakum seen ndëggu yi ku yàlla dëgëral ndëggoom nag ku la mën a daaneeti amut koo songu daan ko ku songanteeg yow daanu koo songu timit ku la songu timit daanu loolu ma ngi ca suratu muhammad aaya juróom ñaar gis nga yàlla bi mu namee ci yonent bi xuusat xareeb Uhud mu jublu madinatul munawara jël Uhud def ko muy ca gannaawam wan Uhud gannaaw jël ñi war a sànni muy romaat juróom fukk lañ mun a leen yéeg leen ci kaw montagne bi bu leen wàcc Abdullahi ibnu Jubayr cala moo doon seen njiit la su ko defee yonent bi ne ko yéen a ñuy dàqu ba gaa yi duñ ñu mën a ñaay waaye buñ leen ñaayee rek ñaay ñu lu métti métti nag fa ma leen xemloo bu leen ko wàcc mu jigi bi ñu gisee ne yonent bi gaayam ya song nañ ba gañe rek ñu bëgg a ñoom tamit ñu wàcc di njëkkalante màng ma foofa la leen xéeféer yi nag wër ndombo xaw nañ leen a rey ci ñoom lu ëpp juróom-ñaar fukk belee si lu ëpp juróom-ñaar fukk kaañ yonent mi damu sellam dara yóbbuwul leen ko lu dul xuuteeg seen kilifa rek kilifa dañ ko war a topp ci lépp nañ ko topp ci liñ xam topp ko ci liñ xamut topp ko ci lu ñu neex topp ko ci lu ñu naqari kilifa tuddut kilifa mooy ki la fegal rek li naroon a def ci yow yépp ci musiba moo la ko fegal su boobaa boo bëggee am jàmm topp ko rek waaye gis nga bañ xuuteeg yonent bi rek la leen dal leen moo tax kon yàlla ne nag su ngeen dimbalee yàlla nag la ci ëpp doole mooy jëfee santaaneeb yonentoom bu tedd bii su boobaa moom mu dimbale leen lu ngeen songu daan ko ku leen songu daanu ku songanteeg yéen daanu waaye mu dëgëral seeni ndëgg ku yàlla yoreel sa cummeekaay ku la mën a daane xamatut fi de ci kaw suuf de kon aaya jàngoog loolu lay jundi di xaswatu Uhud koo defee nag ma nga nekk ca suuratu muhammad saar la woo xam ne ma dina la wàcc fanweeri aaya la ak juróom-ñeent boo demee am na ñu wax ne juróom-ñett maanaam fanweeri aaya la ak juróom-ñett ñi ne fanweeri aaya la ak juróom-ñeent boo demee imaamu Tabaraani yu génne na ko ca mu'jamul awsat ibnu Omar mu ne yonent bi mas na koo jàng moom saar wi ci jullit timis saar wi nag dafa am ay bit yu muy junji saar la di saaru Madina nga xam ne li muy gën di jàngale mooy ay ahkaam ak tashriiya saar wi dana jàngale xattey xare dana jàngale prisonnier yañ jàpp ca xare ba dana jàngale màng yañ jëlee ca xéeféer yi nuñ koy def dana jàngale mbiram naafiq yi dana jàngale tabaarakallaahu mbiram jihaad ci yoonu yàlla saar wi nag mi ngi njëkk a tàmbali waaye bu yéeme te mooy déclarer guerre ci xéeféer yi noonu yàlla yi noonu yonent bi noonu lislaam yi weddi yàlla weddi yonent bi yàlla ne nañ guerre ak ñoom
moo tax mu ne alladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amaluhum yàlla sànk na seen jëf ya loolu la saar wi njëkk a xamle. ñaareel bi saar wi digle nañu xeex ak xéeféer yi ndaggi suñuy jaasi songu leen ca moom la alquran wax ne fa ida laqitum alladina kafaru fa darba riqaabi xatta ida asqantumuhum waaye nag fa suddul wasaaqa bu ngeen dajee teg xéeféer yi na ngeen dóor jaas yi ci seen joggara ya na ngeen leen xiisal tiisal leen xeew leen waaye nag saar wi ba mu demee ba ci kanam mu biral yoonu tedd nga ak ndimbal sippi mbooleem sartaay ndimbal yi ñaal jaami yàlla yi yu gëm yi ci leen yaa ayyuhal lazina aamanu in tansurullaaha yansurkum su ngeen dimbalee diine yàlla ji rek di taxawee santaaneem yëpp baxi tereem yi rek yàlla dimbale leen dëgëral seeni ndëggu su ko defee nag kon dana sadd tamit ci xéeféeri màkk yi ay léeb ci ñu bew ñi nga xam ne dañoo gëlëm mu saddee léeb yi ca xeet ya leen jiitu woon ñi mën caa xalamee xam ne la leen daleen dana leen dal moo tax mu ne afalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu lasina min qablihim dammara allahu alayhi wa li kayfirina amsaluha suratu muhammad aaya 10 ngay fekk loola. saar wi tamit dana guddal ci melow naafiq yi ngir xam ne naafiq jikko ju bon la dana huñil ñaaw téeféeg seen ñaaw yaag tabaarakallaahu seen bon ya moo tax yàlla ne walaw nashaa'u la araynaakahum fala araftahum bi siimeehum suratu muhammad aaya 3 nga koy fekk mu tëjee saar yu tedd wi ci xoot ak jullit ñi ñu ne nañ sóobu yoonu tedd nga nañ sóobu yoonu ndimbal ci jihaad ci yëkkati diine yàlla ji nañ dàq ak doxadi ak lompañ su ko defee nag foom la wax ne fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'lawna wallahu ma'akum wala yatirikum a'malukum innamal hayatu dunya la'ibun wa lahun ba muy jeex ak mu ne wa in tuminu wa tattaqu yutikum ujurakum wala yasalukum amwalukum su ko defee loolu la jeexalee saar wa kon nag saar waa ngóog sonneeg yàlla ak xitteewoowam ci yoonu toom bi ak tànn turam wu tedd wa tuddee ko saar wi muy muhammad miim la xaadam deelu miim deel soo ko xisaabee mu jox la 92 mooy tolloog fa biya boo ko jëlee nga xisaabaat ko xisaaba bastu ne miimun boo jëlee miimun 90 la nga ne xaa-un boo jëlee xaa-un 10 la nga ne miimun muy 90 nga ne daalun boo jëlee daalun tabaarakallaahu man ngaa wax ne 35 la boo boolee lim yooyu ma jox la 313 la lay jox muy limu yonantu yàlla yónni moo tax muhammad turam wi fa taxawaayu yonantu yépp seen lim ba di 313 turam wi dafa taxawaayu mbooloo xam badar ma di 313 dafa taxawaayu mbooloo xam taaluuta ca jaaluuta ba ñuy xeex muy 313 waaye boo ko jëlee nag nga ne muhammad te bastuwuloo ko mooy tolloog fobia ji yàlla ne woon kuntu kansan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan lu ca tegu fobia boo ko jëlee nga xisaab ko muy muhammad muy 92 ndax fa 80 la yaa 10 la baagi 2 la boo ko boolee yëpp muy 92 waaye boo jëlee muhammad mii mu tuddee saar wi moo taxawaayu jëmmi nit ndax boo jëlee nit ku nekk xam na tànk ya mooy deel ga nit ku nekk xam na ndigg la tabaarakallaahu mooy miim ga nit ku nekk xam na biir ga mooy xaadam deelu ga nit ku nekk xam na bopp tabaarakallaahu bopp benn ba mooy maanaam miim ga bopp ba mooy miim ga moo tax nit koo gis ak lu mu bon turu muhammad la ko yàlla bindee moo tax maam xalifa xutbum yàlla ba ne lu nit bon bu yowmal qiyaamee bu deexee bu ko yàllay lakk ci jeneen jëmm la koy def
monte ca bakkan baag rooxu ga waaye jëmmi nit moom yàlla du ko lakk mukk ndax bu ko lakkee rek lakk na turu Muhammad ndax nit ku nekk turu Muhammad la taxawee moo tax mu ne wa bihi sawara rahmaanu suratana maam xalifaay wax wa bihi sawara rahmaanu suratana wa laysa yuxraqu wasful mustafa al ghali cey maam xalifa mu ne melaw yonantu wu seer woowu yàlla du ko lakk de yonantu bi nag tabarakallahu Muhammad mi mooy tur wi ko maamam Abdul Muttalib tuddee woon arab yépp dal ci kawam ne ko waaw yàq nga suñu aada màbb nga suñu aada mooy bu ñu xamaan tur bu ñu xamaan doom wala sa tuddee ko tur wu ñaaw tur wu raglu tur wu ñàng gàtt nga ci moom xare ya moo tax ñu ngi tuddee leen xantalatu ji firi xettar ñu ngi tuddee leen xar bu ji firi xare ñu ngi tuddee leen kal bu ji firi xaj ñu ngi tuddee leen maanaam xajaru ji firi doj ngir gàtt nga ca ñu ngi tuddee leen sayfu ji firi jaasi waaye bu ñu xamee jaam tuddee ko tur wu rafet demee ni Maysuur demee ni Rabaax bëgg ci buñ koy jaay mu gaaw a jar ak am ci prix bu baax waaye yow nga jël sa turu doom sa sët di ko tuddee Muhammad muy tekki koo xam ne dañoo fekk ci moom ak sant mooy ki ñëpp sant ko defee nag mu ne dama bëgg waa asamaan ak waa suuf yëpp sant ko foofa de tur nuyu na borom Muhammad mi de waa asamaan yëpp sant nañ ko waa suuf yëpp sant nañ ko waaye mooy ki ëpp li mu sant yàlla moo tax da ko daan wax ne inna lii asmaan ana muhammadun wa ana ahmadu wa ana almaahi allati yamhu llahu biyal kufra wa ana alxaashiru allati yuxsaru nnaasu ala qadami wa ana alaaqibu allati laysa baadi nabiyun hadis la bopp Tirmisi moo ko solo ca buntab adab buntab 2840 nga koy fekk Albani wéral na ko yonent bi ne maay Muhammad maay Ahmad man la yàlla jagleel maay Haashiru ci man la ñuy tangee ñëpp ñu doon sama ndëggu li ñu njëkk ñaa ngi ñu mujj ña maay Aqib man la yàlla jagleel maa mujj ci yonent yi ko benn yonent bu ñëwati yoo kat ne yonent laa dana bëri nag mais ay kàccikat rek waaye man maay Aqib te Aqib mooy tekki koo xam ne benn yonantu du ñëw gannaawam kon nañ ci bàyyi xel ci wax yonantu boobu Abul Musa Ashari yu mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu daan xooxalee boppam ci ay tur bu ko defee nag daana wax ne ana Muhammad wa Ahmad wal muqaffa wal xaashiru wa nabiyu tawbati wa nabiyu rahma Muslim mu indi hadis boobu tur yam daan wooyee boppam Muhammad cala Ahmad cala muqaffa mooy kuñ xeeñtu ka xaashiru mooy aji pang ji nabiyu tawba mooy yonantoob tuub bi ak nabiyu rahma yonantoob yërmande bi li leen lépp ay turam la tabaarakallaahu su ko defee nag kon loolu la ko yàlla jagleel waaye gis nañ ne daal turam yépp fonk na leen waaye ñaari tur la yonantu bi gën a fonk Muhammad ak Ahmad moo tax Ahmad ci la ñuy jëlee xaqiqatul ahmadiya benn bi mooy Muhammad mooy xaqiqatul muhammadiya ñaari xaqaa yi nag yàlla rek ko xam waaye xaqiqatul muhammadiya nag am na lu mu ca mosal ay gaayam waaye xaqiqatul ahmadiya moom kenn te ne wut la ca moo tax ba Muhammad solo gut jëmm kooku loola la fa dox loolu lañ tuddee xaqiqatul ahmadiya ba rooxoom nga solo gut jëmm jaar fam jaar ca tànta ya ca kiiraay ya tabaarakallaahu dund yam doon dund foofa moom kenn te ne wut la ca kooku mooy xaqiqatul ahmadiya mooy yaati min baadi yasmuhu ahmadu Muhammad nag buñ ne xaqiqatul muhammadiya mooy rooxoog yonantu bi mu solee jëmm foofa nag yàlla mosal na ke ñu bëri moo tax suñ maam yi bind ci ay téere siira ñu bëri di ca xamal jaami yàlla yi loola jasbul qulub ak Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul nga fekk ca maanaam taba xilaasu zahab ak Seydil Haaji Malik miraatu safa xutbu bi yàlla bu màgg ba tabaarakallaahu maam Khalifa Ñas ak gaa yu mel ni moom ci seen njàngale yu mel noona kon wa ma muhammadun illa rasulun qad xala min qabli rusulu ndax turam wi muy Muhammad ñeenti yoon rek la ñëw ci alquran waaye ñaareel fu mu ñëwee rek garaat ba ñëw na
bu sa njëkk mooy wa ma muhammadun illa rasulun qad xala min qabli rusulu kooku tabaarakallaahu yaa ngi koy fekk ci Ala Imran ca aaya 144 bu ñaareel ba laxsaab maa kaana muhammadun aba ahadi min rijalikum lan la mu ne walakin rasulallahi kooku yaa ngi koy fekk ca laxsaab aaya 40 beneen bi mooy suratu muhammad moom la ko lazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nusila ala muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim kooku yaa ngi koy fekk ca raqamu 2 aaya 2 ca muhammad ñeenteel ba suratul fath nga koy fekk muy muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum yaa ngi koy fekk ca aaya 29 ca suratul fath ngay fekk lii ba alquran jeexat dootoo gisati muhammad su ko defee kon nag muhammad a ngoog ak turam wa loolu la ko yàlla jagleel su ko defee nag moo tax xasaanil musaabi daan wax ne wa dammal ilaahu isma nabii ila ismihi id qaala fi lxamsi almuaddinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu su la neexee nga tamit wa suqa def ko murakkab wa suqa lahu min ismihi li yujillahu fa sul arsi mahmudu waaye nag wa haza muhammadu loolu la ko yàlla defal de moom kenn na ko xam de kooku mooy anta taahal aminu anta shafiul xalqi lamma lam tasfaxi sufaau kooku mooy sayduna muhammad de sallallahu alayhi wa sallam su ko defee muhammad a ngoog santeef na ko ay yoon moom la tuddee nañ ko huwa muhammad fa muhammad huwa alladi xumida marratin kathira fa huwa mahmud fi dunia li annahu huda nnaasi mooy njubag nit ñi moo tax ñu sant ko wa dallahum ala rabbihi fa huwa alladi alama annaasu tawxid ci nit ñi moom lañ xamee tawxid alxaalis wa huwa alladi allama annaasa kon allama annaasa tawxida waaye huwa alladi allama annaasa kayfa yusabbihuna rabbahum moo tax saahir baa ngi koy way ne ko yaa sayyidal kawni fii fikraka taskiratan wa fii rihaabika yasmu nazmu ashaari ku mën a way la kon nag yonoon too ngoog sallallahu alayhi wa sallam nit ñi dañ ko sant ëllëg àllaaxira wallahi niñ ko santee fii ci àdduna bu ëllëgee yawmal qiyaama tamit noonu lañ fay santee yonent bi moom la yàlla jox fa tahajjad bihi naafilatan laka asaa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuudan bu yawmal qiyaamee tamit tabaarakallaahu ba ni ñëpp tiit mu jaar fam jaar ak ñun ñëpp dañ koy mujj sant ko ci hadis boo xam ne hadis bu gudd la mooy idaa kaana yawmul qiyaamati maaja nnaasu ba'duhum fi ba'din fa ya'tuuna aadama fa yaquluuna isfa' lanaa ilaa rabbika fa yaqulu lastu lahaa demeet ñu dem ci aadama mu wax loola ibrahima wax loola ñu dem ci Moussa mu wax loola ñu dem ci Isa mu ne xëyoowuma ko moo ñu tegtal yonantu bi ñu ñëw ko gis nañ ko mu jug ne yow yàlla yaa rabbi ummati fa la jug nag kabaar sujoot bu ko defee jibril ñëw na ko sa borom yaa muhammad irfa rasaka wa qul yusma laka wasal tu'ta wasa tusfa fa la commencé nag ràmm ko mooy safaatul kubra suñu sang bu tedd bi dong la ko yàlla jagleel moom kenn mu xam ko ku dut moom mënta xam loola kon nag yonantoo ngoog ak turam yu bari ya yàlla xaar na turu yonantoom bi ba xéeféer yi muñ ko soppi xéeféeri Quraysh yi munuñ koo soppi buñ ko mënoon a soppi rek sàkk ko ñu maanaam xas ko moo tax yàlla wa laqad hamallahu isma nabiyihi hatta annahu sarafa kufaaru Qurayshin an sabbihi faqad kaanu yusammuunahu muzammaman lañ ko daan wax mooy kuñ ŋàññi ki su ko defee nag wa kaanu yasubbuunahu wa yastumuunahu wa kaana nabiyu yaqulu allaa tajabuuna kayfa yasrifu llaahu anni ñoom kat shatma qurayshin kayfa yasrifu llaahu anni shatma qurayshin wa la'nuhum yastumuuna musammaman wa yal'anuuna musammaman wa ana muhammadu xam nga muhammadu musammam dul kenn moo tax ñoom bu ñu daan xas musammam lañ daan xas waaye mënuñoo xas maanaam muhammad
yàllaa ko ñoŋeel ba nga xam ne boo ko bëgg caricaturé maanaam caricature ci boppam moo ko dul nangu caricature moo nangu wun ñi caricature yonent bi kon maanaam dafa sell ba léppam sell loo ko bëgg a jubale lu dul sell ga moo koy récité du ko nangu kooku mooy Seydunaa Muhammad moo tax mu ne mooy Ahmad mooy Hamid mooy Muhammadu Rasulullahi de loolu la ko yàlla defal noonu la maa wuyi ne bi ahmada kaana Muhammad bi ismihi ahmada wa bi sifatihi ahmada li anna ahmada ay annahu yaqa'u hamdu minhu kathir fa li annahu ahmadul xalqi lil xaaliq moo dàq sant mbindee fii ci yàlla mi ko bind wa mubashiran bi rasulin yati min baxdi yasmuhu ahmadu suratu safi ayat 6 mu daan wax moom Moussa ne allahuma ij'alni min ummati ahmad yàlla nga ma boole ci xeetu ahmada abi umaama mu ne qultu ya nabiyallahi maa kaana awwalu bad'i amrika qaala mu ne daxwatu abi ibrahim wa busra isa wa ra'at ummi annahu yaxruju minha nuurun adaat minha qusuru saam rawahu imam ahmad kon yonentoo ngoog kenn du moom loolu la ko yàlla jagleel nañ dimbale diine yàlla ji yàlla dimbale ñu dëgëral suñuy tànk ku ñu songu daan ko ku ñu songu daanu ku ñu songanteeg ci nit mu daanu ndax inna laa yudaafi an lazina amanu ak inna laa yuhibbu kulla xawaanin kafuur in yansurkumullahu fala gaaliba lakum wa in yaxfulkum fa man alladi yansurukum min baxdihi wa ala llahi falyatawakkalil muminuun kon yàlla ngoog ak lim ñu dëxal tabaarakallahu ci dimbale ñu na fekk tamit ñu dimbale diineem ji ndax moo waxoon ne wa laqad sabaqat kalimatuna li ibaadina al mursalina innahum lahumul mansuruuna wa inna jundana lahumul ghalibuna mu jeex kon waxaa ne inna la nansuru rusulana walladina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhadu mu jeex waa waxaate wa kaana haqqan alayna nasrul muminina loo ca man kon nag baatu nasroo ngoog foo ko fekk ñaareel ci alquran rek day ànd ak ismu jalaal in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum wala yansuranna allahu man yansuruhu ida jaa nasrullahi an in yansurkumullahu fala ghaliba lakum demeet noonu la ko yàlla di lëkkalee ba téeréem bi jeex kon nag nañ góorgóorlu ci dimbale diine yàlla ji su boobaa rek yàlla dimbale ñu may ñu kartan may ñu force ba lu ñu songu daan ko ku ñu songu tamit daanu waaye du ca yem dafay kafaara suñuy bakkaar jéggal ñu ko su ko defee suñ ñaawteef yëpp yàlla soppi ko tabaarakallaahu ay rafet te xam nga julli rek dafay kafaara ay bakkaar ak i ñaawteef yoroon too ko wax maanaam julli ba ca julli ak diggante moom ak moromam ma day kafaara bakkaar kooku yàgg nañ koo jàngale ma min imri'in muslimin taxduruhu salaatun maktuba fa yuxsinu wudu'aha wa xusuu'aha wa rukuu'aha illa kaanat kafaaratan lima qablaha min az-zunubi ma lam tu'ti kabira wa zaaka dahru kulluhu muslim mu indi hadis boobu naka noonu tamit joxe asaka ak moromam dafay kafaara bàkkaar kooku tamit yonentu de mën a jàngaleem nga wax na ko waaw wax na ko ci lu bëree bëri ci hadis yi ba tamit soppante dawet ak yeneen yu bëri masalul muminina fi tawaadudihim wa tarahumihim wa taatufihim masalul jasadi ida staka minhu udun tadaa lahu sairul jasadi bi sahri wa xuma muttafaqun alayhi Buxaari yoog Muslim bokk ci hadisu Nu'man ibnu Bashir ba tey gis nga Omar ibnu Xataab gisoon na mel na màgget mu gumba amul jëkkër màgget mu silmaxa suñu amir suñ mag ju baax ci mu ne nañuy wax silmaxa wax na dëgg de gumba moom xiifiir a koy def mais boo nekkee jullit mënoo gumba mais da ngay silmaxa su ko defee nag benn silmaxa bu amul jëkkër amul doom waaye làmmeñu yërmandeem ya ma ngay wax di laaj Faaruq ci koo xam ne mooy taxawee mbiram yaa ummata muhammad wa bi lisaanil maskanati taqool yaa abdallah kaana lii waladun wahid
jenn doom laa xam génn na dem xare ji ànd ak yonent bi yàlla dogal ba kanam des fa awma kenn ku ma dundal wallahi awma ku ma jox ñam awma ku ma jox naan maa ngi nii ñetti fan a ngi nii lekkuma yàlla dogal kàddoom googa tàbbi ci nopp Seyduna Omar ci la ko Seyduna Omar toppatoo mu daan ñëw sax di ko defar di ko sang di ko solali yére di ko jox ñam kenn du Seyduna Omar di toppatoo population am bi loolu nag jullit bu nekk war na koo taxawee kon nag yàlla ngoog ak mën a jàngaleem ga xam naa bu subaa ci waxtu wi boo ma toppee ci kartanal yàlla ma dugg ak yow nag ci xooteeb yàlla bi nga xam ne tabaarakallaahu mooy nekk juróom benn fukki xooteeg juróom ñett ci yaay wala islam atiu Allah wa atiu rasula wala tubtilu a'malikum suba muy nekk suñ bopp dar su suba ci waxtu wi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.